أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخير خديم وسلم تسليما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Saliou Ndiaye moo leen di nuyu te di leen ziyaara ci at mu bees mi te di leen ndokkeel di ñaanal a Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñ borom yàggal ko fi lool te man de wér ak mboolem ummatu islam bi di dikkaat ak yéen rek ci addiinu nasiha ci ni nga xam ne noonu lañ ko baaxee àndoon ak yéen te ñëwoon nag ci ni ñu war a jëmbatee ci njaboot gi jikko yu baax yi muy jikko yu yërmande ak gënal sa mbokkum jullit mu gënal sa bopp ak jéggale ak jikko yooyu nga xam ne moom la lislaam jàngale di wax ne innamal mu'minuuna ixwa. kon loolu la ñuy fexee ba jëmbat ko suñu bopp jëmbat ko ci njaboot gi. loolu na ci kër gi lay tàmbalee ci sa jëmm ki nga xam ne mooy waajur yi ci moom la njëkkee tàmbalee moom dem ca soxna sa muy waajur yu jigéen wi daal di ñëw ci njaboot gi nag kër gi yëpp nag di dund loolu su ko defee njaboot gi bu màggee ci dëkk ki kër gu mel noonu dëkk mel noonu fa tabarakallah dañuy doon kërug lislaam lay daal doon ñu mucc ayib la ci doon ci ay jikko ci ñi ko lislaam gërëm loo. kon foofu lañ tegoon suñu baram ñu war a wéyal nag ba tey ci loolu kon ñu xam ne loolu mooy li ñu war a indiwaat ñu wéyal bind boobu. kon gis ngeen li ci alxuraan indi waaye gis ngeen li ci xadis indi. lislaam boobu nag bi mu dikkee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu jàngale ko mu nekkoon ci moom ay jikko mu wane ko nag daal koy indi ci saxaaba yi jàngal leen ko fa mu leen ko njëkk jàngale mooy muhaajir ak ansaar yi. li nga xam ne mooy muhaajiriin bi nga xamee ne jóge nañ makkatal mukarram daal di ñëw fii nga xam ne mooy madina muy fekk si waa ansaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lim njëkk a def ci ñoom jikko yooyu la njëkk def ñoom mooy bokkoo la leen ñu nekk ay bokk al ixwa. loolu la njëkk a jëmbat ñoom ndax loolu mooy diine diine dëgg-dëgg mooy li ngay yéene sa bopp nga yéene ko sa morom te ngeen doon benn. xam nga ñoo xam ne mosuñoo xamante mosuñoo gisante bokkuñu jikko bokkuñu fan yaroo bokkuñu dara waaye lenn lañ bokk mu yàlla bi ñu xasee wax ashhadu an laa ilaaha illallaah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kenn ku nekk nag na nga meloon ak sa jikko danga koy bàyyi xool li lislaam ne wax ne nii nga war a mel ñu war a mel noonu. Yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam daal dikk nag bi mu dikkee nag daal di fexe nag nu mu leen bokkale. xam nga mbokk mooy sa mbokk ki nga bokkal ndey ak baay na ngeen di mel mu fexe nag bu bokkalo leen ñoom ñëpp ci ay tur waaye ci jëf nga xamante ne bii dafa fexe ba ñoom ñooñu ñu melakaan boo xamante ne kenn ku nekk sa moroom gënal la sa bopp. lu jafe woon la bu lislaam amagul woon waaye bu lislaam ñëwee nag dañoo daal topp li lislaam digle rek ndax saa su lislaam ne lii rek ñoom dañ naan jëfandikoo loolu. te islam bi waxee ne innamal mu'minuuna ixwa ñoom ixwa boobu léegi nag dañ ko war a dund daal di nekk nag mutahaabina nekk way soppante nag ñu daal di wuyu nag woote boobu nga xam ne moom la yàlla wax yonent bi wax ne nañ ko def ñu daal di fas yéene nag daal di boole seen bopp ci ak ànd. yonent daal di xamoon na leen li ngeen war a def nag mooy fexe ba jëmbat ci seen bopp jëmbat ko ci njaboot gi mooy jikko yi te loolu bala maanaam yéen koy def seen bopp njaboot gi bu ñëwee rek ca mën a jaar. daal di wax ne arrahimuuna yarhamuhumu rahmaan kon nag irhamu man fil ardi yarhamukum man fi samaai. mu ne kon rahimuuna aj yërëm yarhamuhum dañ leen yërëm arrahmaan kon nag irhamu man fil ardi kon nag na ngeen yërëm ñi ci kaw suuf ñëpp. kon su ngeen ko defee day yarhamukum man fi samaai su ngeen ko defee kenn ca samaan dañ leen yërëm. mu ne kon na ngeen yërëmee ndax bu ngeen yërëmee ci kaw suuf rek suñu borom yërëm leen ndax suñu borom mooy aji yërëm aw turam la ndax arrahman
mooy yërmande jooju. xam nga nit ki bu fekkee bëggoo ko rek doo ko mën a yërëm, moo tax fokk nga bëgg ko ba noppi doo ko mën a yërëm. te yërmande jooju nag dafa bokk ci turi suñu borom subhanahu wa taala, sifatun min sifatillahi taala. suñu borom dafa bari ay tur, waaye tur dafa bokk ci moom. latif ci bokk na fi, waxtu fu bokk na fi, raxfatan bokk na ak ihsaan, yu yëpp dafa bokk ci turu suñu borom yi subhanahu wa taala. ihsaan nag buñ ko waxee mooy mboolem way rafet yëpp day daal dugg ci biir. waaye sifa boobu nag muy arrahma, allahu huwa arrahman arrahim, ci dégg nga ci alquran, allahu huwa arrahmanu arrahim. kon nag moom dafa melakaan ci melakaan bi rahma, waaye nag wu yaatu la, wu yaatu. moo tax suñ borom bëgg turoo képp koo xam ne nekk nga koy aj yërëm rek suñ borom dan la yërëm, ndax dafay aw turam daf ko bëgg. ndax nit ku nekk da ngay bëgg saw tur, ba tax na kon da ngay dem sax ba da ngay yërëm li nga xam ne mooy ayawaan yi. lépp luy dox da nga koy yërëm, da nga koy yërëm. waaye yërëm gi du yem ci doomu aadama bi sax, waaye boo jëlee melakaanu suñu borom lépp loo xam ne mbindeef la rek da nga koy daal di yërëm. moo tax kon mu ne yërëm leen ñi ci kaw suuf, suñu borom yërëm leen. ñoom nag bi yonent bi dikkee nag daal di tàmbali nag nu muy fexee ba ñëw bëggante seen biir, nu muy fexee def ba ñëw soppante seen biir. dafa daal di fexe nag boole ñenn ñi, bi leen boole nag wax leen na ngeen doon benn di ay bokk. Anas nettali na, Anas ibn Malik daan na bi yonent bi dikkee ci Madina ñëw fekk fa Abdurahman ibn Awf, waaye ba ñuy bokkale dafa jël Saad ibn Rabi' Ansari te mu bokkoon ci ansaar yi, fekk moom mi nga xam ne mooy Saad ibn Rabi' te Abdurahman ma nga jógeen fële ca Makka ànd ak yonent bi ci mu bokk ci muhaajir yi. Saad ibn Rabi' Ansari la, fekk moom Abdurahman mi mun Saad ibn Rabi' Ansar dafa am ñaari soxna. bi leen yonte bool na yéen ñaar ñi laa boole ngeen di ay bokk, nekk leen ay julit, nekk ay bokk. ni mbokk wala nekk ay morom ja noonu la war a def ngeen bu ànd ko. bi mu ñëwee nag Saad mi def jëf ju yéeme, dafa yor ñaari soxna. mu daal leen di woo ba ñëw, mu daal ne ko xoolal ci ñaari soxna yi ki nga ci bëgg ma fase ko, bu yedde ja jeexee nga takk ko. mbokk yi xool leen ma loolu. ki am soxna ni ko nit bëggee, waaye nga seet ka nga ci gën a bëggee yow, ka ca gën a taaru, ka ca gën a yiwee, ka ca gën a baax, donte ñëpp de mel nañ ni, waaye nga ne ko xoolal ku la ca soob ma fase ko, boo yedde ja jeexee nga jël ko. loolu jàpp naa ne ak mbaax foofu la mën a yem, ak yiw foofu la mën a yemee. kon ak mbokkoo mënut a weesu foofu. daan na ko sama alal gi nii, dama koy xaaj ci digg bi, nga jël genn wàll gi ma jël genn wàll gi, nga jël soxna see ma jël soxna see. mbokk yi loolu mooy dëgg-dëgg xalbun salim. bi loolu amee waaye saaba yi ñu matoro lañ ci jikko, waaye lam ko ci teg mooy barakallah lak fi ahlika wa malika dolluni ala suuqi. yal na yàlla barkeel sa waa kër, yal na yàlla barkeel sa alal, tegtal ma rek marché ba, wan ma ko ma dem jaane sama doole. loolu la wax. waaye xam nga bu doon sunu classe gi moom da nga naan tabaarkàlla, da nga naan ko rek di fasel kii la bëgg, mu fase ko nga xool alal ji daal di jël daal di toog nag di daal di jaaxaan. waaye ñoom defuñu noonu, daa xam ne kii as gor la, kii ku baax la, dégg na wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax la alxuraan waxoon wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa wa man yuqa suxa nafsihi fa ulaika humul muflixuun. foofu lañ nekkoon ñoom.
ndax ñoom dañ naan gënalante seen bopp seen morom moo leen di gënal seen bopp doonte loolu luñ bëgg la doonte lu ñu soxla la waaye bu seen mbokk taxawee rek ñoom dañu mën a ñàkk loola bàyyi ko moom mu féetiwoo ko mbokk yi foofu lañu war a nekk mooy muy góor ñi muy soxna yi bu dee soxna yi wujje seeni kër war nañoo fexe ba sax ñoom ñuy bàyyee kenn ka bu doon lenn rek ñu bàyyi ko duñu xëccoo lenn ci kër gi lu ñëw rek kenn ku nekk da nga koy bàyyi sa morom wa yusuruna ala anfusihim walaw kaana bi xasasa ba doonte yow yaa ko gën a bëgg sax yow waaye teewul da nga koy bàyyee loolu mooy dëgg-dëgg ab jullit moo tax wallazina tabawu daara wal iman min qablihim yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduna fi sudurihim xaaja mimma utu wa yusuruna ala anfusihim walaw kaana bihim xasasa foofu lañu bëgg nit ñi nekk fi sax ci njaboot gi ba xëccoo du am ŋaayoo du am waaye ak cofeel ak yërmande ak gënalante rek moo fay nekk su boobaa mooy dëgg-dëgg ab jullit mbokk yi fokk ñu xam ne yomal xiyam dana am lii suñ borom digle it moo war a am ku ko def suñ borom moom digle na la war a diglee ku deful la nga xam ne moo la digle su waa ëllëg yaag borom bi la nit ñi nag li ñuy def mooy xool diggante nit nit te ab jullit du xool diggante nit da ngay xool ndigal suñu borom subhanahu wa taala li suñu borom digle nañ def lii loolu rek la ñu war a xool lu yonte bi jàngale jaar ci ay saabam ñun ñëpp foofu la ñu war a jaar ko ci jaar rek boo ëllëgee da nga mucc da nga am ngërëmal suñu borom subhanahu wa taala moo tax ñu mat di fàttali ko lañ buñ jëlee ba tey ci ansaar yooyu am na ci koo xam ne yonte bi da koo jox kenn ci muhaajir yi ngir mi mbokkam mu ne ko kon damay séddale sama tool tàndarma yi nga jël genn wàll ma jël genn wàll kenn nga xam ne meññeen yëpp dañ koy séddoo nga xam ne biñ ko waxee fii samari mun a xaaloo sami'na wa ata'na kon dañ koy jëfee kon foofu mooy dëgg-dëgg fi ñu war a nekk mooy dëgg-dëgg ab jullit foofu la ñu war a nekk mbokk yi lii nag ak lu ñuy tàggatu la lu ñuy fexe ba nekk ca nekkal ci njaboot gi ab liggéey la boo xam ne nag fi ñu tollu jamono dafa dem ba li ëpp ci mbir yi léegi duñu xool li nga xam ne moom la suñ borom digle waaye dañuy xool li nit ñi nekkee te mbokk yi day li nit ñi nekkee day la cëpp dañoo bàyyi ndigali suñ borom yi subhanahu wa taala moo tax nag kon war nañoo dellu lool ci yërmande suñ borom jooju nga xam ne da ko wàcce jaam yi muy diine lislaam nag lii la jàngale nii la bëgg ab jullit mel ni saa soo xamee ne ab jullit la ngërib jullit na nga xam ne li leen digal mooy ngeen bennoo loolu rek lañ leen digal te suñ borom day ku am ak ñeewante la ci jaam yi ndax day daaw yërëm jaam yi lool ba wax ne wa rahmati wasi'at kullu shay'in sama yërmande day matal na lépp lu mante doon kon nag koo xam ne dem na ba wax ne man sama yërmande matal na jéppi jullit ñun na kon war nañoo roy suñu borom so loolu subhanahu wa taala kon sunu yërmande ci jaam yi war nañ ko mën a yokk te fexe ba dara xillu wala xëccu du am sunu biir mooy triser di wane lii ci sa làmmiñ waaye ni sa xol bokkut ak loolu lu mat a moytu la ndax kat suñu borom day zu rahma la wasi'at wala yaruddu ba'sahu an qawmin mujrimina kon loolu yi tax na kon ñun ñëpp rek war nañoo jël melakaan woo saxal ko ci njaboot gi waaye jamono ji ni mel doy na waar te it yonent bi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin yónniw ma yonent bi luddu ci mbindee fi yërmande rek mu daal di waxaat ne laqad jaakum rasulun min anfusikum asisun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim kon foofu lañu war a nekk ñun jullit yi nekkal ci njaboot gi ba genn xëccoo genn ŋaayoo genn bañante du am saxal ko ci sunu njaboot gi te loolu balaa sax ci njaboot gi day nekk ci waajur yi ndax moo tax kon la yant bi la ko suñu bi waxoon waxfid lahuma junaha dulli min rahmati waxu rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira kon loolu yàlla ñu ko yàlla defal ko njaboot gi di ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu defal ñu dégg ak topp
waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.